dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 jeune attaquant bi di Aline Badara Balde di évolué ci club bi di Jàmbaar moom nag jamono yi kay di xibaar yaa ngi xam ne mën na dem foofu la ci Hollande ci club bi ñuy wax Feyenoord Rotterdam gannaaw bi nga xamee ne kat nekk na xale bi nga xamee ne jamono yi matal na 18 ans te bëri na club yi ko doon bàyyi xel foofu la ci Europe bokk na ci Borussia Dortmund ak yeneen i club yi nga xamante ne ñu ngi ci Ligue 1 bi foofu la ca France ñu ngi doon bàyyi xel jeune attaquant bi di Aline Badara Balde waaye nag ñi nga xamante ñoo de Feyenoord depuis coupe du monde bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu la ca Brésil ci atum 2019 te mu ñaaloon U17 yi maanaam ñi amagul fukki at ak juróom-ñaar depuis boobu ñu ngi topp xale bi di Aline Badara Balde mu bokkoon sax ci joueurs yi nga xamante ni dugaloon nañu bi Sénégal di door ñii di Hollande ci phase de poule yi waaye nag mu dugaloon ñetti bal ci compétition boobule moom Aline Badara Balde comme li leen ko waxee jamono yi matal na li nga xamante ne mooy 18 ans am waaye ñi nga xamante ñoo ne Feyenoord depuis boobu ñu ngi koy bàyyi xel ba jamono yi bëgguñu lu mooy rek dal di koy paqueté ndànk dal di koy yóbbu foofu la ca Hollande moom Aline Badara Balde saison bi ñu tàmbali sax ci Ligue 1 bu Sénégal jamono yi dugalagum na ñetti bal ci ñaari match yi nga xamante ne joué na ko ak Jàmbaar mu nekk jeune bu am talent bi nga xamante ni club yu bari foofu la ca tugal ñu ngi koy topp waaye daal buñ sukkandiko ci kayiti xibaar jàpp nañu ne fan yu ñu dëkkmal moom Aline Badara Balde ñii di Feyenoord dinañu ko mën a am foofu la ca Hollande. ancien joueur Manchester United bii di Wayne Rooney moom nag daal dinay bàyyi football maanaam tekki na daal lii gannaaw bi nga xamee ne ni ki at yi mu ngi doon évolué ci club bi di Derby County nekk ci Championship bu Angleterre muy deuxième division moom kii di Wayne Rooney nekk joueur bu am solo bi nga xamante ni kuñ respecté la foofu la ci Angleterre moom sax moom la ñu tànn jamono yi mu nekk entraîneur bu Derby County nekk foofu la ci Championship bi joué na nag lu toll ci 884 match ci carrière am dugal lu toll ci 366 bi 188 passes décisives ak li nga xamante ni mooy 16 trophées moom kii di Wayne Rooney dal dina koy gagné mu nekk nag meilleur buteur bu Manchester United dugal lu toll ci 253 buts ci sélection anglaise maanaam équipe nationale bu Angleterre mu dal di fay dugal lu toll ci 53 buts moom Wayne Rooney dal dinay gagné lu toll ci 5 Premier League muy championnat bu Angleterre dal dina koy gagné juróomi yoon gagné benn Champions League gagné FA Cup benn yoon dal di gagné li nga xamante ne mooy Club World Cup muy coupe du monde di club moom kii di Wayne Rooney dal dina koy gagné li nga xamante ne mooy Europa League benn yoon waaye ñetti League Cup moom ki nga xamante ne mooy Wayne Rooney dal dina koy gagné jamono yi nag tekki na daal yi comme ni leen ko waxee bàyyi football waaye nag moom la ñu tabb ci saa si muy entraîneur bu Derby County nekk foofu la ci Championship bu Angleterre. kii di Mauricio Pochettino daal dina ñëwati ci kayiti xibaar yi gannaaw bi mu gagné trophée bu njëkk foofu la ci Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino mooy coach bi ëpp li muy fayako foofu la ci Paris Saint-Germain ci ñi nga xamante ne mos nañu fa jaar ñëpp buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Pochettino dina fayako lu toll ci 940,000 euros par mois maanaam 940,000 euros weer wu nekk kii di Pochettino dina ko daal di fayako foofu la ci Paris Saint-Germain mu nekk xaalis bu bari nag buñ koy xayma mu nekk lu toll ci 400 et quelques millions ci francs CFA daanaka 500 millions de francs CFA kii di Mauricio Pochettino dina ko fayako foofu la ca Paris Saint-Germain ki nga xamante ni nag mooy Raphaël Varane moom dafa am blessure ci match bi nga xamante ne xewoon na muy deuxième demi-finale bi doxoon ci diggante Real Madrid ak Athletic Club Bilbao mu ñaaloon li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne Real Madrid nag dañ ko knock out maanaam dañ ko dóor mu daal di toog ki ko toogloo mooy Athletic Bilbao jamono yi moom Bilbao sax war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ñooy FC Barcelone ci final bi nga xamante ne dinañ ko amal ci dimanche jile